il faut que nous baissions tout le temps. Khol, rew yi nga xamné ñu ngi ci cior amuñu jam ñu xolat suñu bop tok waxtaan comme dama ko waxane ci jall bi rero amul ñaka waxtaan bop am Macky Sall togal la waxtaan ak ñi nga xamné ñoy budje politique société civile ngeen tok ngeen waxtaan ngeen fexé ba nga xamné ciow li nga xamné bo nek di lembalé mu jeex Sénégalais dañu bëgg ciow mu jeex Sénégalais dañu bëgg jam Sénégalais dañu bëgg afia politiciens tok leen ngeen waxtaan Macky Sall yow yaay leader ay leader ci yow la yow yaa ko jeex ay initiative yo xamné jam dana delusi afia dana delusi ngir yalla jëm ko